man sama problème moy limi wax du problème parce que nit ñi wuté wuñ ci li parce que borom xam xam yi xam nañ lan moy lamam xam nañ lan moy kaba lamam moy lan deug nga moy li defal nank rek de en kay ci yow moy lan xam nga wax na li defal nank légui légui Seigne Ahmed dang ko ñëw taw xona lan non defal nank mo waxal lamam moy lan rek xaar rek mo wax la xam nga légui le problème moy julit bakari yeb la wara moytu c'est ça deug nga yow nak bo bëggé jël affaire yi grawal kabair yeneen yi nga néwal ko lolou yang koy duggal ci kabair mom kan bakkar kabair la det lay ji mo wax ni non non dede Seigne Ahmed may tu lay ji lolou la def xam nga yaronte bi sallallahu alayhi wasallam sa mam mom moy jangale diine ci mom lañuy deglu mom moñu wax ne beut dana njaalo loxo dana njaalo tank dana njaalo cieur yeb dana njaalo legui mbollem xéti njaalo yoy nak daf ko interdire dañu ko téré dëd non dafa ndank Seigne Ahmed dëd duma d'accord yow non li may wax li may wax li may texte non texte way d'accord texte non dafa ndank nak Seigne bi bayiléen nak Seigne bi Seigne bi amna docteur yo xam dañ leen même boy gëy soy chinois ñom sax dañuy jël buñuy genn ci mbéd mi sax dañuy jël ben masque def ko ci kaw bakkan yi pour barka jaw ji mëna ci jëlé pënd bu leen yaqal deug la serigne bi lolou ngay wax taxawul lan taxawul li nga wax mais yonenti bi moko way dama ne ba nga degluma dama ne da nga dendale yu bokul até njaalo beut dañ cey reyn mais dafa haram wa doxuma dafa haram dama ñu ci haram waxaguñ pen biñ koy tek dafa haram degluma rek njaalo beut dafa haram njaalo wax dama ne njaalo dafa haram way njaalo yu nga tuddu yeb amu ci ben bo xane dañ nañ ci buntu xatal ni ci ben façon bu mëna doon dafa haram wa dama ne julit bepp bakkar da ko duggal musibe dañ ci amé bakkar ma oustaz ahmed dama ne serigne bi defal na ndam dafa ñu osoor bu len mystifier dit ni bu len non c'est pas mystifier bu len ngere bu len yaay ngeddi texte parce que li ngay wax texte bu jël bravo yalla suñu chance la parce que ñoom yërmane yalla rek mo ñu mëna sauver voilà amul ci kenn ci ñun ko xamni effort bopam man na ko jox ben traga bu mu am donc yeureman yalla moy ñu sa yeureman yalla bop nak yo jadd yoon